Ningrai di ab tundu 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 ba nak don na fa yewo ben bour bu bon lol histoire bi nak don na dox ci digante bour bi Samba ak kil dom bour bi di latit wa Samba yepp ci ñu melni war ma sa latit latir man day man mom jaxlo na ma torop man bëggon na sé waxtaan ak yow sax ko neex lay def lu ko neexul du fi am di boom di ko wax man day Samba latir man Samba mi ni xam nga yow sama xarit nga tay bour bi sa papa la té sa bay mom moy boom di boomi té lu mu wax mo fi am ci tundu mo taxon man mom mënuma ci won wax dara té xam nga bu fi joggé tamit yu yakoy wutu wa lu mu dëgg la té man mi tamit pérna lépp lo xamanteni luy jëmal kanam suñ tundu bi la man pérna pour anacé yeen ñu toxal ko baña xol lo xamanteni day neex sa baay man dé sama boko défé mom di nga def luma neex way sa baay paré wut pour joggé fi ni sa baay dé pour mu joggé fi fokk ñun ñëpp ñu manko nekk ben fex nañ ko fi jëlé affaire yi jeex ñu mëna nekk yeneen ñoo xamanteni dinañ am neneen luñ doxalé moy bu oudé ak sa baay ni muy doxalé man dé dama gis kat dal sama xal dé ndax té gis na ni dal latif ñi ni def mas ay pexé buma ci andal dooram gis na ni kat pexé yi bu soté du rafeti suñ côté dé yi dal na amone mané xaar mu ñu wax ko bur bi ndax dëgg la ñëk yow kat bu fi togué ba légui yow yaand ak man lepp lu na ra ñew ci man yaama koy wax baxna dina leen fexel pexé bo xamné bala ñuma pexel ma faagal leen ndax man bour bi kat suma mam ñoko momal te duma nangu kenn ku na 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 ñew jël ko baxna demal tok jere jeuf bo demal tok bour na am bour dool nga wol ma la di sama dom ndax ki dama bëgg yapp latir man yaakaaroon naa ne soo gisee tan di yàpp sa non da nga war a daw ndax su presse yow la jëm si sa baay kat yi nga xam ne nekkee nga ko te ñun ndaw ñi per nañ ko jëlee ko man ànd naa si de parce que li nga nekkee du yoon du dëgg te ñit ñi koy jëw man mii nga xamante ni maa si doom maa la koy njëkk wax li nga nekkee du yoon te man ànduma si te pare naa lépp lu mu laaj man dinaa si jàppale gaay pour ñu jëlee la fi parce que man pare naa latir yow yaay wax wax ji yow xanaa di dëkk bi sax wala ñu waaj pour génnee ma si réew mi nii waroon nga xas sa tànk tubay ne sama baay lu fi jógee ndax lu mu yàgg man saa borom dina ma jël te su boobaa yay toog mais saa baay wax ji lu loolu la dafa jot suñ tund bii am changement parce que depuis nga nekk bi ba tey gisuñ ci benn changement te nu la neex ngay def yaa ngi def loo xamante ni rafetut te nit ñi d'accorduñ ci te man mii di sa doom nag pare naa pour jëlee la bi pour changer tund bii insha allahu rabbi man nga fi jëlee waaw saa baay nga xam ne man nga ko seqal pare naa pour lépp lu combat bi laaj man ma def ko baax na insha allah bu booba yewee ko Samba Nambour dégg naa ne ci ñi ma bëgg a fexeel ci nga bokk wante li ma lay wax bëriwul man képp ku ma fexeel dinaa la faagal dinaa leen def lu bon te nag bu fekkee pare nga man pare naa pour jox la ñaar fukki nag ak ñaar ndax nga ñëw ànd ak man ci xeex bi buur li nga wax dégg naa ko te latir mii sa doom sama xarit la lii nii man baatu askan bi moo ma ñor te ñoom laa ànd man de buur man de sama gént ak dem dalul sama xel de te man gis nga ñaareel samay gént doon nax saay ndaxte buur maa gént jàkkaarloo gaynde ga ma tampoŋ la dala lekk ba gisutul si yow dara
té kat man samay gënt du naxay dé ba dégg na li nga wax ah man kat sama kat dal tim nak jonne la ndax dama ko lan mo tax la tire bu né ci fune taxé li mo wa dëkk dama ko daan défé ak sen mam diko défé ak sen bay bañ abal mo fi nun la kay défé ak ñom dana len ray ben pas ben bu ñom ñam ñu abal ma tundu yi daf tundu wi man mako mom man mako mom te man may kikoy momi bour nak yeg na ne ndaw yi ñong koy pexel wante day gor gorlu rek mais mo ngi tit lati waaw sa way ndax man na xam lan motax nga bëgg pex pex bi and ko ak wa dekk sa way de lepp lu mu la waxon jappal ne ba tay ji gennu ma ci bo fekk ci la ci ker gi sa way ker gi de yaakar na ne fi la la sama mam joxe won leng yi pour nga doxal mais tepp mu jox la ko ba tay noy doxale neexul wa dekk bi te man mi sa dom neexul te prena tamit pour jele le bi tay ji ndax dama ñew pour fat la tok fi nga tok jël tundu bi dafraat ko ba ñepp content sa way tundu wi di ningi ray yagal na ñe nek ci ay jafé jafé yu metti wante ki di latir moy ki len wara teggil jafé jafé yu kiri la tir nak reyna bayam ngir outu ko fi mu nguru mi di jaamu bour bi nga xamne xamul ken ko dul bour bi aduna am yeb jaxuna samba dima bëgg rek man ni sa xari sam lool la bëgg sa waj ma sa xel dal ndax liñ waxante woon ci ngeerbeet inshallah rabbi mom lay doxal da perena pour dox lepp lo xamanteni dama ngoy dox fi ci tundu bi li jumal kanam tundu bi lay nekk luy dimbalé suñu askan bi lay nekk umbul woni manam mom ñofi nekkon fi lol deug la te man xamna ci mom lu bari deug la nak nim lan doxale rafitu waye kenn mënul wax ndax ku wax mu faga gal la lol deug la wante bu fekente ni yow li tax nga def jeubin ji pour djublu ci djema sun tourne wi kanam kessa la kessa mang sa gi kanam mang sa ginaaw na la taxaw comme nima taxawon sa baye inshallah lol de ndax li waxante won ci ngeerbeet inshallah rabbi mom lay doxal da perena pour dox lepp lo xamanteni dama ngoy dox fi ci tundu bi li jumal kanam tundu bi lay nek luy dimbalé suñu askan bi lay nek umbul woni manam mom ñofi nekkon fi lol deug la te man xamna ci mom lu bari deug la nak nim lan doxale rafitu waye kenn mënul wax ndax ku wax mu faga gal la lol deug la wante bu fekente ni yow li tax nga def jeubin ji pour djublu ci djema sun tourne wi kanam kessa la kessa mang sa gi kanam mang sa ginaaw na la taxaw comme nima taxawon sa baye inshallah lol de